ñu ngi nuyu bokk yi fi daje yépp di bokki Ngiraaneen ak li ko wër di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal xaq nuyoo bi ñu ngi ciy jiital sunu baay bu tedd bi nga xam ni cofeelam ak xërtéem ak bëgg diineem moo ko fi indi waaye du lu mu mën nekkoon wëllëre sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour muy suñu baay alxaaji Omar Ba ñu ngi nuyu suñu baay magum baay wëllëre baay alxaaji Omar Ba ngumba di ko ziyaara di ko jox cëram di ko ñaanal yàlla wérgu yaram ak gudd fan di ca teg ki nga xam ni tey moo fi teewal njiitu réew mi di suñu préfet bu baax bii di préfet Madiop Ka préfet ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara ñu ngi lay jox sa wàccuwaay xoole la bët bu kawe nangul nañ la sa cër jox nañ la ko di nuyu ki ci sa wet nga xam ni moom la yàlla jokkale ak gox bii yow nga nekk Kébémer moom mu nekk ci gox bi di jëflanteeg njaboot gi di la rendre compte yow ngay rendre compte ña ca kaw muy sëñ Babacar nee na ku yaruta am yërmande te respecté nit ñi di déglu soxla yi muy sous-préfet bu baax bii ci sa wet di sëriñ Xaadim Guèye ñoo ngi koy nuyu moom itam di ko ziyaar di nuyu boroom dëkk bi di alxaaji Makumba Ngiraan di nuyu alxaaji Daam Saar di nuyu sunu sëriñ sunu wëllëre sunu baay di magum baay di ustaaz alxaaji Cheikh Omar Ngiraan di nuyu meeru gox bi di sëriñ Ibrahima An di nuyu mag yi njaboot gi di alxaaji Muhammadu Mbub di nuyu jamiya bi nga xam ni moo taxaw di saytu wàllu dëkk bi Ngiraaneen di nuyu suñu baay alxaaji Ibrahima Kebe di nuyu sunu baay di alxaaji Cheikh Guèye Mbaaxeen ak képp ku fi teew sama baay sama sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour moo daan faral di wax naan am sa ñépp lim leen dafay nuru cat bu doon sama sago wax dëgg yàlla képp ku fi teew làmmiñ wi tudd sa tur ak sa sant waaye loolu lay daw rek
yaakaar naa ni ñi ma lim dugalaale nañu ñi ma limul ñi ma limul nañu xam ni kon lim naa leen ci sama xol te xol moo ëpp solo di leen jotal nuyóob xadara bu sell ba muy alxadaratul malikiya di xadarab Seydil Xaaji Malik te tey ka ca bopp ba di suñu sëriñ di suñu xalifa di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum jawriñam xaritam taalibeem wëllëreem rakkam di sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin yabal ñu fi tey sànq la ma woo yàlla dafa dogal mu nekk ci tukki farata ni ma maam sa dëkku maam ba sa dëkku maam sëriñ alxaaji sëriñ Madina Ngiraan bu ma nekkoon ci réew mi kenn duma fa jiitu comme nekkuma fi nag dama bëggoon nga dem teewal ma fa fabul nga dem ci saa si yàlla dogal ki nga xam ni aadaam mooy at mu nekk mooy ñëw ba Tiwaawan def ko tarbiyaam jël si ku war a ñëw muy suñu wëllëre bu baax bii di sëriñ Asfal ñëw ànd ak sëriñ Mor Ngiraan ñëw jël si ma ñëw teewal fii sëriñ Abdul Aziz Al Amin kon ngeen xam ni fii ma toog tey ci ndigal laa fi tooge sama sëriñ sama baay sama yaakaar àdduna ak àllaaxira sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin moo ma fi yónni di leen ndokkeel ci bis bi muy bisu nitu yàlla bu mag àndoon ak nitu yàlla sama sëriñ oustaz Cheikh Omar Ngiraan wax na léegi dëkk bi fi mu cosaanoo ak mag ñi fi tëdd moo nekkoon kan moom placé na pour wax ko ndax baayam la dund na ak moom mu jël ko teg ko ci loxo sëriñ Babacar Sy sëriñ Babacar Sy jël ko teg ko ci loxo Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mu jàngal ko kon diggante ñaari mag la woon mag mu ñuy wax nitu yàlla bu mag Seydi El Hadji Malick ak nitu yàlla bu mag bu ñu doon wax sëriñ Madina Ngiraan ñu ànd ngir yàlla ànd ngir kóllëre kon lii dafa war a am ku sëtoo ci góor googu sañuloo jàdd boo jàddee doo ko fekke maa la ko wax am na ñoo xam ne ku sëtoo ci ñoom nar leen a gàcceel doo ko fekke gàcceel gi mooy nga jaar ci weneen yoon wudul wa ñu nekkoon ñoom kon lii rek moo war a am tey boo xoolee sëti góor gi ñoo toog ni sol seeni yére niroole ko lu am solo la lii bariwul lu muy am ci gàmmu léeg-léeg dina nekk gàmmu mag waaye ña bokk ca mag ma amul koo ciy xàmmee ñépp a yem kenn ku ci nekk xotti Lagos ñaw ko niroole ko nañ ko ñawee ñu niroolee ko noonu loolu am na lu mu wane loolu mooy wane ni couleur bii ngeen sol niroole ko yéen ñëpp muy benn couleur tey noon ngeen ànde ku xar seen xol itam loolu moo ci nekk waaye dafa am sama bàyyi sama sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour benn wax mu daan wax bu am solo dafa daan wax naan dégg dafa daan wax naan léget naqari wala def góom
nee na liggéet naqari wala def góom liggéet boo wokkee mu wunni bu wunnee ëpp fa woon xaw ma nag loolu yéen nan ngeen ko déggee Haj Pap loolu noo ko déggee liggéet sa sëriñ ba moo ko daan wax nee na liggéet naqari wala def góom li tax naqari wala def góom boo wokkee mu wunni bu wunnee ëpp fa woon loolu wax la nga fekk say maamaat ne ca say maam ne ca say baay ne ca booy góorgóorloo lu mu néew rek mu yomb la yéen foog liggéey bi yomb leen ndax góor gu mag ga moo ko àndoon nag mag liggéey ko te Seydil Hadji Malick nee woon na man Malick sama xadara bii samp ma ko ci caaxaan ki dëgg laa ko samp ak ragal yàlla gis nga lu ñu samp ci caaxaan mën na commencement bi rëy waaye mujj ga day sew waaye lépp lu ñu samp ci dëgg mujj ga day sew njëlbéen ga day sew mujj ga dijj gis nga ngiraaneen gis ngeen lu ne ci wàllu àdduna yéen a ngi tukki ñi war a jàng xam-xam kenn ëppalewu leen ko ñi ciy liggéey ñu ngi góorgóorlu yàlla mi ngi leen di baaxe defar tali bi kenn jàpp ci ak seen moyen bopp loolu yëpp am na koo xam ne nii lu mu laal lu mu ndaw bu fekkee përëm bu ko laalee mu nekk or ndax maamam moo ko liggéeyal xaw ma ndax dégg ngeen ma wala déet lu ngeen góorgóorlu lu mu ndaw ku ciy jàng buy jàng day am xam-xam ku ciy wut alal buy wut alal xanaa moo yàq mu bañ a yàq mais bu yàqul dana am xaalis bu dee àdduna di ngeen ko am ndax mag ñi ñoo ko liggéey ñoo leen ko liggéeyal te xamu leen ko moo tax yéen lu ngeen def lu dul góorgóorlu rek defu leen li ngeen war a def Cheikh Hadji Malick mu ni man sama xadara bii samp ma ko ci caaxaan ci dëgg laa ko samp kon mag ñi lu ñu samp njàlbéen nga day sew waaye mujj ga dafay dijj Cheikh Seydi Mouhamed Mansour waxaat nii dëkk bu jamee maamaat jam maam jam baay bu jamul doom wàcc na yoon wa dëkk bu jamee maamaat jam maam jam baay bu jamul doom wàcc na yoon wa gis nga lu bëtt ñag ñu sekkil la dëkk mënoo ci dara ba mu des doomu janax ma ni lu bëtt ñag ñu sekkil la dëkk ba mu des doomu janax da koo donn ci baayam oustaz dama lay laaj benn laaj bi fi sa baay bu tedd ba nekkee suñu maam ju tedd ja maam Madina Ngiraan yàlla na yàlla yokk leeram nga nekk ak moom dëkk bi nan la meloon ci waxin tey li am tey ci yokkuteeg tabax ak lu ne ak gàmmu gi nii mu mel nangam ak nangam moom bi mu fi nekkee sos lii nu mu meloon coono la ko sos ci dëkk bi amul woon loolu mooy mag ñi ni ma ko waxee bu ñuy sos lu ñuy sos ci dëgg lu ñu sos ci dëgg njàlbéen ga dafay sew waaye mujj ga day dijj xam nga dëgg lu àdduna yàgg dëgg mooy daan wala déet du nangu ngeen loolu dëgg bu àndeek neen bu ñu bëree neen ci njàlbéen gi mën nañu yaakaar ni mooy daan waaye lu àdduna yàgg dëgg dina yenu neen ba ca kaw dóor ci suuf du d'accord ngeen ci loolu waaye nag fa dëgg di yenoo neen ba ca kaw dóor ci suuf yoon wu gudd la gis nga nag gàncax ndox moo koy roose waaye dëgg ndox du ko roose déggu leen ma de ma ni gàncax ndox moo koy roose mu màgg waaye dëgg ndox du ko roose mu màgg dëgg ñaar ñoo koy roose mu màgg laaj leen ma ko muñ ak pas-pas dëgg comme mooy daan te lu mu yàgg mooy daan
boo muñul amoo pas-pas xaaroo ko fa du daan maa la ko wax wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr dëgg ak muñ pas-pas ak muñ ñooy roose dëgg mu màgg mag ñi ci dëgg googu ñu saxoon mu metti tey daan nañu wala déet mani ma am laaj bu ma leen laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla yónnee yonent bi ba ko yàlla yónnee mu fekk fi loo xam ni nangami junniy at moo fi saxoon mu ñëw ni loolu na fi deñ mu juddoo màkka yaroo màkka màgge màkka ay maamam ne màkka moom mu judd ci seen biir ñëw xëy suba jékki-jékki indi lu bees ni li fi suñuy maam nekke woon nangami junniy at loolu bàyyi leen ko lii ma indi ngeen sax ja kooku nar na indi problème ñu ne ko yow nag da nga moo yab da ngay fontoo yow lii say maamaat newoon fi bàyyi ko fi say maam ne fi say bàyyi ne fi nga xëy suba naan wéetal yàlla ak bàyyi leen seen yàlla ji jaamu sama yàlla bu ñu fontoo booba jamono ñi ko toppoon moom Muhammad ci njëlbéen gi lépp lu ñu mës a def dañ koy nëbb lépp lu ñu mës a def dañ koy nëbb ay xale yu ndaw yoo xam ni kenn amu ci 40 ans ñoo ñëw ci moom ni ko ñu nag yow la fu ñu la reyee rey ñu fu ñu la toroxal ñu fu ñu la yéjji ñu xale yooyu ñëwoon ci moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi njëkk a tuub ci moom amu ci kenn ku am 40 ans ma wax ko tey amul mu wootee ba ko yàlla yónnee ba mu ñëw wax woote ba woo ñennat wax leen ko ña ko njëkk a tàllal loxo ni ko tuub nañuy ñu ngi ci yow yaakaar nañ la du ñu la war mukk amu ci kenn ku am 40 ans kii 30 ans la am kii 20 ans kii 25 ans kii Abubakar ni Siddiq moo ci magoon ci ñooñu te ba muy tuub boobu mu ngi am 37 ans kooku xale la boobu màggatagul xadijatun wa aliyun wa bnu xaarisatin wa man bi daawatihi usmaanu du salami summa bnu awfin wa saadun wa zubayr wa talhatun ka usmaana fi lislaami walimami wa aamirun wa saidun ma ubaydata abdullahi ammaaru subbaaqun ila alkarami wa kaana daawatuhu sirran 3 sinin nayaalahu inda daari alarqami alxazimi wa tudda alaana daara alxayzuraani wa saxbuhu ala wajalin lillahi rabbihimi wala yusalluuna illa fi lchiaabi ida ma shtadda usrun fa yusru llahi fi amami wa innahum xaraju min bacdi kawnihimi zujlan wa kaana shihaabu ddiini daa darami wa binnabi aslama alfaaruqu summa bihi kaana alxuruuju li naxwi almasjidi alxarami wa zaara dullun wa xuzunun yaa uxayya qurayshan maa yadunnuuna anna al amra dul wadami sama maam sama turandoo ko wax. xam nga loolu dafa sewoon ca njëlbéen ga waaye inna fataxnaa laka fatxan mubiinan li yaxfira laka allah maa taqaddama min danbika wa maa taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiman wa yansuraka allahu nasran aziza bis booba wuute naag wa saxbuhu ala wajalin wa yansuraka allahu nasran azizan wuute nag wa saxbuhu ala wajalin foo xool muy ay nit fépp
wuute naag ba ñuy làqatu ca xunt ya di julli ak néew mbooloo wa kaana nekkoon na daawatuhu woote bi yonent bi salaasa siniina ñetti at sirran ndànk ndànk làmmiñ nopp sañu ñu ko feeñal mu ni jamono boobu wa saxbuhu ña ko toppoon saxaaba ya ala wajalin ñoo ngi ci njàqare ala wajalin ñoo ngi ci njàqare lillaahi yàlla jaral leen ko rabbihim kay seen borom te moo ne wajal ab lim la wajal mooy firi njàqare waaye wajal lim la wajal boo ko waññee waaw la ak jiim ak laam 30 la waaw du 6 jiim 3 boo ko boolee muy ñaata 39 boobu ñi gëmoon Muhammad topp ko fanweer ak juróom-ñeent lañu woon 39 xam nga bari wuñu kon 39 kese ñoo toppoon Muhammad wala yusalluuna daawuñu julli illa fi shi'aabi lu dul ca xuriya waaye nag ida mashtadda ndéem tar na usrun benn jafe-jafe fa yusrullahi ñaari yomb fii amami ñu ngi ñëw ci kaw boo ko muñee ida mashtadda ndéem tar na usrun benn jafe-jafe fa yusrullahi ñaari yomb fii amami ñu ngi ñëw ci boo ko muñee bu la yàlla tegee benn nattu benn jafeñ-jafeñ nga muñ ko la koy remplacer ñaari yomb lay doon ñaara mën kenn léegi nag ci xur yi lañ daan julee léegi nag wa innahum naka ñoom xarajoo génn nañu min baadi kawnihim gannaaw ba ñu nekkee wala ba ñu matee zujlan 40 léegi 39 lañu woon ñoo ngi làqatu am na ku leen mottali 40 ñu soog a mën a génn kookoo leen may fit pour ñu mën a génn Seydil Hadji Malick tuddagul tur de ba muy mottali way wa mu ni wa innahum naka ñoom xarajoo génn nañu min baadi kawnihim ci gannaaw ba ñu nekkee zujlan 40 39 la ñu woon mënaguñu woon génn am na ku dugg léegi ñu mat 40 zujlan 40 laam ñaata la du 30 raziyin ñaata la 7 la jiim 3 ñaata ngoog 40 léegi mat nañu 40 39 la ñu woon mënaguñu woon a génn di làqatu ba léegi mët nañu 40 ndax ki leen mottali 40 Seydi Hadji Malick ni wakkaana nekkoon na li waral ñu génn wakkaana nekkoon na shihaabu diini jumu diine ba daa darami di boroomu tàkk ba léegi xamaguñu jumu diine ba kan la mu ni wa bin nabi aslama alfaaruqu thumma bihi kaana alxuruju li naxwi almasjidi alxarami wa aslama tuub na alfaaruqu ki teqale dëgg ak fen gis nga yéen saa salaam xulafaul arbaa ñi maanaam ak ay yenn saxaabaam yi kenn ku ci nekk am nga tur Aboubacar xam nañu turam Omar xam nañu turam Ousmane xam nañu turam Ali ibn Abi Talib xam nañu turam waaye kenn ku ci nekk jaloore janga def yal na yàlla fay la jaloore janga def ak yu demee noonu bu ñu tuddee loola rek ci saa si dañuy xam ni yow la ñu wax foo dégg as-Siddiq bu làmb feneen neel Aboubacar mooy ki dëggu ba pare dëggale ki dëggale mooy Aboubacar ni Siddiq wa aada lil ahli du tasdiqi faaza bihi wa didduhu fiiha lakin xayri munxasami lu toll ni al israa wal mi'raj nangami milliards yi at nit dox ko ci presque ñeenti waxtu
loolu boo nekkee borom ngëm lu woyof doo ko gëm waaye Aboubacar bu mu ko déggee dafa ni yow Muhammad loo wax dëgg la sa nit digganteem ak sëriñam bu indee xel rek du sotti sëriñ ci gannaaw xel la nekk maanaahu bahrun fa laysa la aqlu yudrikuma waraa tawli lxija law kaana yahwaahu dafa am nekk ci gannaaw xel lu nekk ci gannaaw xel mënu koo jàpp lu nekk ci gannaaw xel mënu koo jàpp lu nekk ci gannaaw xel mënu koo jàpp am na koo xam ni mbiram boo ko nattee ci xel doo dem xel dafa am fu muy yem xel yéen mbooloo mi pour ngeen xam tey gis nga xel dañ ko bind ci genn wàll lu ñu bind ci genn wàll mënuloo xam lu ni ñumm déggu leen ma de dama ni xel dañ koo bind ci genn wàll lu ñu bind ci genn wàll mënuloo xam lu ni ñumm am na loo xam ne nii lu ni ñumm la lu ñu bind ci genn wàll mënu koo xam yàlla lu ni ñumm la xel mënu koo xam yàlla boo ko bëggee xam ci ruux ngay jaar mais doo jaar ci xel moo tax ngay dégg ñu ni diw aarif billaahi la nitu yàlla boroom xam-xamu àdduna aalim la ñuy wax mais boroom xam-xamu yu loq ya aarif la ñuy wax te moo ne arafa yaarifu maarifatan alima yaalamu ilman benn la lépp xam-xam lay firi waaye bii xel moo koy jàpp bii ruux moo koy jàpp alima xam na yaalamu dana xam ilman ak xam arafa xam na yaarifu dana xam maarifatan ak xam benn bu ci nekk xam-xam lay firi waaye ilmu xel moo koy jàpp maarifa ruux moo koy jàpp yu loq ya kon loolu mooy li leer Aboubacar ni Siddiq foo déggi Siddiq Aboubacar ci la xel yi dem waaye foo déggi Alfaaruq ki teqali dëgg ak fen gaynde ga la Omar ibn Xattaab foo déggi Dun Nuurayni Usmaan ibn Affaan ndax dafa takkoon ñaari doomi Muhammad dafa takk Ruqayya faatu ñu may ko Umu Kulsum rakk ja ñu bokk ndey ak bàyyi foo déggee karamallahu wajhahu mësula jaamu xërëm mësula sujjóotal xërëm gaynde gala muy Ali ibn Abi Talib yakurru kuruura laythi akrim bi xaydarin yuqassimu acnaaqa alcida wa yasuulu aliyun karamallahu wajhahu wa an ahdi rabbi ma araahu duhuulu kooku sama maam sama turandoo moo ko wax ca laqad haajaba Seydil Xaaji Malik sëriñ si mu ni wa aslama tuub na alfaaruqu Omar ibnul Xataab bin nabi ci sababu ñaanu Muhammad ga bin nabi noonu lañ koy firee allahumma ayidi lislaama bi ahadi umarayni Amr ibn Hisham Omar ibnul Xataab téere yi nee nañu ba Seydina Muhammad di ñaan ga boobu dafa fekkoon Omar ibnul Xataab ak Omar ibn Hisham Abu Jahlin ñu tëdd kenn ki dëfeenu kenn ki jaaxaan ka dëfeenu moom la ñaan ga teggi muy Abu Jahlin ka jaaxaan moo recevoir ñaan ga muy Omar mu tuub moo tax dëfeenu wóorul lu bari buy ñëw dalay teggi xaaral tuuti Ablaye way nga may ma gay nag wazaara gane na zullun toroxte wa xusunun ak njàqare Quraysh li tax loola maa yazunnuuna mësuñu yaakaar ni an al amra naka lislaam zul wadami day màggi dégg ngeen sama kàddu gis nga ni ma ko waxe sànq
mag ñi seen samp dañ ko samp ci ragal yàlla ak dëgg njaal benn nga sew mujj ga dijj mooy barab bii gis nga tey ma wax leen benn wax bu ko ngeen jàppee dara nag ki ma wax léegi muy Omar ibn Khattab du mooy taalibi wala dama leen di laaj Omar ibn Khattab ak Muhammad kan moo ciy sëriñ ak kan moo ciy taalibi amul laaj yonent bi mooy sëriñ bi Omar mooy taalibe wala déet bu fekkee ne ci côté boobu lañ ko jàppee yonent bi mooy sëriñ Omar mooy taalibe mais Omar yàlla defaloon na ko ñaar yoo xam ni ngir yàlla ak pas-pasam ci Seydina Muhammad mii sëriñam loo xam ni nii Muhammad amu ko woon loolu di ngeen ma xoolaat taalibe fu mu àgg pas-pasam moo ko fa àggale mais taalibe bu tardé rek yox-yoxeeg doyee di gis nga man li ma gën a bañ ci àdduna mooy nit ku doyee di lu ñëw yóbbu la gis nga damay faral di wax gaa ñi ma ñi leen ngeen baal ma gis nga damay faral di wax ni gis nga bépp taalibe ngeen jàpp ko tey yéen mbooloo mi bépp taalibe bu mu fileeg melul ni dof ba lu ñëw yóbbu ko laaj leen ma dof ba nag dof ba dafa tëdd ca taatu garab ga di féexlu dof ba dafa tëdd ca taatu garab ga di féexlu jinne ji ñëw di ko jommal ma ni dof bi dafa tëdd ca taatu garab ga di féexlu jinne ji ñëw di ko jommal façon njommal bu ne jinne ji mi ngi koy jommal dof bi tàkk ba jeex fay maanaam tàkk bu jëppat jëm kaw jékki-jékki fay xam nga loolu doy na njommal dof bii di ko xam rek mu jékki-jékki njool jékki-jékki gàtt jékki-jékki kanam gi sëq jékki-jékki yor kanamu mbaam kanamu golo kanamu xaj kanamu gaynde nu mu def rek di jommal dof bi nii rek di ko xool façon bu ne mu def ko pour jommal dof bi di ko xool rek jékki-jékki nag ba ca gën a neex mooy dof bi dafa tegal ko ci ni teqat di ko ree jinne ji nag ni kii nag mi ngi ëppal nag ni ko yow yaa ñàkk jom yow sànq ba léegi maa ngi lay jommal fu ma la gën a jommale nga di ma xool ak wala léegi nag nga defatoo ci bu neex lu dul nag nga di ma ree yow loolu xew mu ne ko waaw li tax ma ree maa ko xam dof bi ni ko man li tax ma ree maa ko xam mu ne ko ndox nga ree mu ne ko yow xanaa xamu leen dañ maa jiitu ci yow dafa mel ni loolu xamoo ko dañ maa jiitu ci yow man xanaa xamuloo ni njommite moo ma teg lii jommi naa démb tey soog a ñëw jógil fi yow nga ma waa yow man njommite moo ma teg lii nga ni ma jommal jógil fii fii rek taalibe melul nii lu ñëw yóbbu ko Omar ibn Khattab pas-pasam ci Seydina Muhammad ak dëggoom ak fullaam ak faydaam ma ni yàlla mayoon na ko ñaar yoo xam ne nii moom taalibe la te mayu ko sëriñam muy Muhammad te bu ma leen ko waxee lu ngeen jàng ci téere yi la na leer ay ulama wu ñoo fi toog raw ma fuuf du jàng ngeen ci téere yi nii Seydina Muhammad fu mu mësee kàbbar di julli iblis mi ngi koy jéem a yàqal ba mu pare du loolu jàng ngeen ko waaw ci xadis bu wér boo xam ne sax moom lii lay xamal loolu dafa am benn bi Seydina Muhammad di julli aw salsi la
bi muy julli jiite ay nit jiite saxaaba yi bi muy julli ci biir julli gi mu mel ni luy yóotu ci jaww ji am lu muy jàpp ci biir julli gi te boobu moo leen jiite loolu jaaxal saxaaba yi bi ñu paree bu ma paree ñu laaj ko ni ko waaw sang bi ñun dañu seetlu ci yow bi ngay julli dafa mel ni dafa am loo doon yóotu pour jàpp ko mu ni waaw bi may julli saay-saay bu bon bi iblis moo ñëw doon ci sama kanam doon ma jéem a yàqal bi may jéem a yàqal ma fexe ba jàpp ko bi ma ko jàppee bi ma ko bësee xoj ko dama yëg tooy humidité dama yëg tooy te moo ne iblis ci sawara lañ ko bind bi ko Muhammad bësee yëg tooy cosaanam sawara la mais mu jëm humidité la iblis dafa humide dafa guus waaw dafa guus moo waral bu ñu nee safara nan lay lakke sawara iblis sawara la jëm sawara la iblis di sawara nu muy lakke morom ma loolu bokk na ci ñu ni kon iblis mbugalam ca sawara sedd la sawara ni mu amee partie bu tàng noonu la amee partie bu sedd partie bu tàng bi pour doomu aadama yi la partie bu sedd bi pour jinne yi ndax jinne day dem sawara kon loolu moo lay xamal ni kon Seydina Muhammad bu ma saan di julli maanaam loolu moo lay xamal maanaam foofu alquran la wa yusqawna fiha ka'san kaana mizaajuha zanjabilan aynan fiha tusamma salsabilan wa yutaafu alayhim bi mu dem ba ci bi mu ni laa yarawna fiha shamsan wala zamhariran alquran la suratul insan laa yarawna fiha shamsan wala zamhariran yàlla nee na àjjana ñay joxe ñam àjjana ja ñuy nekk tàngul ba ëpp bay rey waaye itam seddul ba ëpp bay rey dafa digg doomu kon safaanu loolu mooy moo nekk sawara kon safara ni mu amee partie bu tàng lool pour doomu aadama yi pour mu jeexital ci ñoom noonu la amee partie bu sedd lool pour mu mën a jeexital ci jinne bi nga xam ni dañ ko bind ci safara ndax safara mënul lakk moroom ma kon Seydina Muhammad loolu wane na ni kon bu masaan bëgg a julli iblis day ñëw di ko jéem a yàqal waaye mënu ko Omar ibn Khattab saa yu mësee sóobu ci wi yoon iblis sóobu ci wi yoon iblis xam ni Omar a ngi ci yoon wi dafay teggi ndax ragal bu mu ko ragal rida thalithil aqmaari yurdi ilahana yafirru lahu sheytaanu wa huwa nadilu Seydi Hajji Malik moo ko wax ca laqad hajaba du benn ngoog Seydina Muhammad bi muy gàddaay jóge Makka jëm Madina façon wu laqatu bu ne def na ko ba àgg wala déet façon wu laqatu bu ne def na ko ba àgg Omar ibn Khattab bi muy gàddaay dafa solu ba mel ni kuy dem xare yore xeejam yore jaaseem yore léppam ñëw ba ci ëttu Kaaba gi mu fekk fa ñi gënoon a garaaw woo leen ba ñu xool ko ñëpp geesu ko mu ni leen yéen xam ngeen ma xam naa leen man Omar maay wax ak yéen li ma leen bëgg a xamal mooy laqatuuma nëbbatuuma maa ngi dem Madina fekki Muhammad li ma leen bëgg a xamal mooy ku ci bëgg sa jabar ténj la sa doom di jirim dab ma monsieur le maire loolu la wax dab ma ku ci bëgg sa doom ku ci bëgg sa jabar ku ci bëgg sa jabar ténj la sa doom di jirim dab ma mu taxaw xool leen ba mu wóor ko ni kenn dabu ko mu ni wëre ñu wan leen gannaaw fekki Muhammad te mooy taalibe bi lan moo ko may pas-pasam sama baay daan na wax ni ku saxay seqi waaye ku saxul doo seqi ku sax mooy seqi waaye ku saxul doo seqi kon ustaad mbir maa ngi noonu dafa am loo xam ni nit ku ne danga ko war a bàyyi xel
àdduna bii ñu ne nga texe fi boo deyee texe texek àdduna nag mënoo ko am te nangu woo liggéey texe àllaaxira mënoo ko am te nangu woo jaamu yàlla kon foog nga boole ñaar yi nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla loolu laa fi dégg léegi de Pambub wax na ko wala déet Pambub nee na fii kuy tappale amu fi kuy jël yi fi jàmbur amu fi kuy dugg ci lu mu warul dugg amu fi ku fi juddoo màgge fi foo mën a dem li ñu la xamal mooy nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla sëriñ Babacar Si waxoon na ko nee woon na bépp sëriñ bu warlul taalibe bi ñaar te taalibe ba warlulu ko ñaar sëriñ ba nax na taalibe ba sëriñ Babacar Si moo ko wax nee na bépp sëriñ bu warlul taalibeem ñaar te taalibe ba warlulu ko ñaar sëriñ ba nax na taalibe ba mu ni bépp sëriñ bu warlul taalibeem àjjana te taalibe ba warlulu ko nangoo jaamu yàlla sëriñ ba nax na taalibe ba àjjana kenn mënu faa dem te jaamu woo yàlla sama baay daan na wax ni mbooloo mi nit ñi taalibe yi dem leen ngeen jaamu ji yàlla mu ni bépp sëriñ bu la ni bul jaamu yàlla bàyyi ko fa dem seeti ku la naan jaamul yàlla ndax nee na 100 metu ndakaaru gii bis bu nekk ab sëriñ romb fa taalibeem te tooñu ko fa yóbbu ñu tëj ko at ñaari at ñaari weer te mënu ca tus mu ni nag kon 100 metu ndakaaru gii ku muy të 100 metu yàlla du mat a wax dem leen jaamu ji yàlla mu ni kon bépp sëriñ bu warlul taalibeem àjjana te taalibe ba warlulu ko nangoo jaamu yàlla sëriñ ba ndax na taalibe ba mu ni itam bépp sëriñ bu warlul taalibeem teraanga te taalibe ba warlulu ko nangoo liggéey sëriñ ba nax na taalibe ba teraanga kenn mënu ko am te liggéeyoo wala lu ko may da ngay tappale te ku yàgg a tappale léegi ñu tappale ci barab dootoo fa jóge wala ngay lijjanti te ku yàgg lijjanti léegi ñu lijjanti say mbir maa ko wax man bu leen ree man réewu ma de sama dëgg laa nekk waaw ah ku yàgg lijjanti sa ku yàgg lijjanti léegi ñu lijjanti say mbir ku yàgg a tappale léegi ñu tapp la ci barab dootoo fa jóge maa la ko wax man kon as gor damay faral di wax benn wax ñu ni Imaam Malik la mu wax ma di ko fàttali njaboot gi ñu di ko bàyyi xel mooy damay faral di wax ni jamonoy tey jii ku ci làmboowul ñeent laax lakk na la ñeent fulla xam-xam fit doylu ku amul fulla dañ lay foye ku amul xam-xam dañ lay nax ku amul fit dañ lay xëbal ku doyluwul ñu jënd la man ni jamonoy tey ji rawatina ab sëriñ gis nga jamonoy tey ji dama wax ni ku làmboowul ñeent laax lakk na la muy fulla xam-xam fit doylu ma ni ku amul fulla dañ lay foye waxal ku amul fulla dañ lay foye ku amul xam-xam dañ lay nax ku amul fit dañ lay xëbal ku doyluwul dañ lay jënd waaye as gor set wicc nangoo liggéey doyloo la mu am milliard jënd koo laa wax man dama wax ni man Mame Malick ku ne yaa xam sa bopp dama noppalu ci ñeent yi nga xam ni tey moom ca lañ lay xoymet ba yóbbu la man dama caa noppalu léeg-léeg ma la nag lan jigéen alal xam-xam wilaaya benn bu ci nekk loo ma ca bëgg a jaar am na fu ma la cay xaar jigéen du may jaay taar
ma xaar ko ci màggat ku màggat ñaaw ne leen benn jigéen du may jaay taar di Père Ndiaye ak di kiiyukaay ma xaar la ci màggat rek boo màggatee ñaaw borom alal ju may jaay alal ma xaar la ci doylu borom alal boo ko bëggee jaaxal doylu rek boo doyloo jaaxal ko borom xam-xam bu may jaay xam-xam ma xaar la ci borom Tiwaawan borom parasol bu tedd ba sama turandoo Seydil Hadji Malick mu jeex ma xaar la ca nitu yàlla bu may jaay wilaaya ma xaar la ca borom bone kaare bu njëkk ba Serigne Babacar Sy mu jeex noppaluwuma wala déet amadi loolu laa gis man ku ne nag xam nga ngeen baal ma man nii laa mel man li may wax ci mbooloo laa koy wax gis nga jamonoy tey jii sëriñ bu mu laax bu mu war nga làq ñetti yi balaa ngay wax ñetti force ñetti doole bu ruux bu yaram ak bii man maa la ko wax li ma bu leen ree li ma wax xam naa ko de sëriñ war na jaamu yàlla ba lu mu ni allahumma yàlla def ko du benn ngoog waaye doyul war nga am bu yaram bi xiibon wóorul ci sëriñ doo dox sa mission man de moo tax ngeen baal ma dama leen di wax sama dëgg man du ma naan garab sport rek man sport rek du ma naan benn garab man sport rek toujours maa ngi daw man vélo daw sport rek laataa may ñëw rek man tey dama xamoon ni ngoon gi dama war a ñëw fii ci suba gi laa ko def ay booni midi laa ko def ma xam ni ndax bëgguma ko tardé man nit ñu li nekkee sama farata mu noonu lay sport nekkee sama farata ndax lay tax nga tal sa farata la waaye fu ñu ne da nga nit ko fu feebar bi loolu wóorul ni dox sa mission kat wóorul ni loo ni allahumma waaw nga fexe itam ba rayante loo mën ba am wér gu yaram loolu loo mën na nga def ko laa wax ba am wér gu yaram mooy koom gi nga xam ni moo gën ci koom yi gis nga doomu aadama balaay ñaan ay milliards na ñaan wér gu yaram ba pare ndax milliard wér gu yaram a koy téye boo wérul milliards yee du la jariñ tus waxal am ay milliards fa nga tëdd mënoo faa jóg loolu ban njëriñ la am da ngay ñaan wér ba pare gis nga wér dañ koy fàggu de ngay fexe fàggu wér luñ la ni bu ko lekk ngay def sport di faju di dem seeti médecin yi ñu la xool waaw bu ko defee nga am wér gu yaram muy ñaar ñetteel ba foog nga am xaalis maa ko wax man sëriñ bu amul xaalis kenn du la topp gaa ñi tey waaye yow dañ du la topp laa wax duñu la topp da ngay am xaalis te xaalis booy liggéey la mu lew la waxuma boo ñaanaatu de ak di ko tappalee da nga koy liggéey lan la yàlla dafa di taalibi liggéeyal sëriñ jaaxaanal sëriñ dafay liggéey taalibi liggéey tool ya rek tool ya sëriñ moom ay tool la moom tool sama baay dafa ni ma woon doom ab sëriñ bépp sëriñ boo dégg ñu la sëriñ la ak su lëf sëriñ ba lu ko dal lëf saa ko teg lëf sa diw sëriñ la ak su lëf sëriñ boobee lu ko dal lëf sa la ànda sëriñ ba ma nga tool ya ànda sëriñ ba ma nga daara ja ànda sëriñ ba ma nga jàkka ja du ñu ni yaa fi defoon wala yaa fi waxoon kon nag ngeen baal ma lu ma fi wax du man ki ma yónni la yéen xam ngeen ni bu baax sëñ Abdou nii lay waxe kon xam ngeen ni lii ma fi wax man xaw ma dara
moo ma dëy moo ma ni boo demee waxeel nangam ak nangam ak nangam sëñ Abdou ku ko déglu di nga nangoo liggéey waxal sëñ Abdou ku ko déglu di nga nangoo liggéey sëñ Abdou ku ko déglu di nga am jom sëñ Abdou ku ko déglu la nga am lu dul moom di nga ko téye sëñ Abdou ku ko déglu di nga nangoo jaamu yàlla sëñ Abdou ku ko déglu di nga dëggu man damay toog ak moom ñuy waxtaan yëpp moo ma koy wax du lu ma jàng du lu ma moo ma koy wax moo ma naan maam lii gis nga bu ñu toogee man ak moom yàlla xam na ko damay mujj di ko papa ñaanal ma dem ndax man yow si màggee gi maa ngi la yërëm mu ni ma doom lii foog ñu def ko yéen ëllëg yéen la ñun suñu wàll wéy na ëllëg yéen la kon foog ñu di leen dëy fekkewu leen seen jamonoy maam ñun ñoo ko fekkee kon foog ñu wax leen ñoom ñoo nekkoon ñan pour ngeen pour ngeen dëgg ca ngeen mën a ëllëg ngeen xam ni ngeen di yore seen àdduna mu ne ma lii doo nga tax doom bu ma ci yërëm fu ñu toogee dinañ toog ñaari waxtu wala ñetti waxtu muy wax rek sëñ Babacar Tiwaawan sëñ Babacar Tiwaawan ak li lay jariñ kon lii ma fi wax yépp moom moo ma ko wax loo nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey yépp ci moom laa ko déggee am jom xam la nga am nga téye ko waaw moom nit ku baax la sëñ Abdou nit ku tedd la nit ku yiw la nit ku bëgg lu baax la nit ku fonk li mu am la téye ko nit da ngay fonk la nga am da ngay fonk la nga am nga téye ko kon ñun suñu nopp yi gannaaw ndigalu yàlla ñoom seen ndigal lay déglu ñun ay taalibe yu bayliku lañu ci suñuy sëriñ jeex na Maodo ñun ay taalibe yu bayliku lañu ci suñuy sëriñ man damaa bayliku ci samay sëriñ mu jeex fu ñu ma ni foofu la rek foofu la luñ ma digal ma def luñ ma tere ma bàyyi dinaa fexe ba luñ may tere duñ ma ca fekk dinaa fexe ba lu ma war a def ko balaa ñu ma koy digal lu ma war a bàyyi dama koy bàyyi balaa ñu ma koy tere noonu la taalibe di ànd ak sëriñam kon ñëw nañ fi ci ndigalam moom mu am ci ndigalu magam xalifaam sëriñ Cheikh noonu rek lay toppante moom magam jël ndigal wàcce ko ci moom sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy suñu xalifa tey di xalifa Cheikh di xalifa Seydil Hadji Malick sëriñ Cheikh moom almaktuum jël ndigal wàcce ko ci moom ndigal loolu mu wàcce ko ci ñun ci saasi nopp yi dégg rek defal amul leneen man de loolu laa gis man taalibe daal day bayliku as man de loolu laa gis man ku ne ak na nga gisee nag man lii laa gis taalibe day bayliku fu la sëriñ jaarloo nga jaar fa la mu la def loo nga def ko fi may tëjee nag mooy ngeen yokk góorgóorlu ànd gi rafet na pour ngeen xam ndax jar na ko wala jaru ko fenn dong rek laa ciy dugg tëj ñaan mooy lan góor ga dafa ànd ak doom ja ca pénc ma góor ga dafa nekk ak doom ja ca pénc ma jékki-jékki am ku ni ñu xeet benn ponkal gudd rëy kooku neexu la ñeme de gudd na rëy na kooku waxuma xale waaye mag ñemewu ko yamu ca mu teg ca ñuul kukk yamu ca bakkan ba rëy ba fees kanam nga yamu ca mu def yaramu neen yamu ca karawu dënd ba mën naa yeew aw fas ndax gudd yamu ca mu ngembu yamatu ca nag mu yorew yat wut si góor ga ak doom ja tiit daw ni ñàpp ca kaw baay ba ni ko ay baay lii lu mu baay ba ni ko doom lii mooy ponkal baay doom lii mooy ponkal mu ni ko bàyyi xanaa ponkal moo mën ci àdduna mu ni ko déedéet mu ni ko lu ko mën mu ni ko jongoma ju mu xemem ñu wéet
moo tax yéen mbooloo mi wéetaayu góor ak jigéen wóorul de man de doyuma waxkat ba nee na salaasatun la tu'manu ala salaasatin shaabun ala mraatin wa mraatun ala sirrin wa faqirun ala maal nee na ñett bu leen wóolu ci ñett waxambaane wu góor bu ko wóolu mu wéet ak waxambaane wu jigéen wóorul jigéen sa jabar bu ko wóoloo jox sa secret boo ko waxee waxuma la yàlla bu nekk bu neex da koy toj téyewuñu seen làmmiñ ku ñàkk bu ko wóoloo dénk sa alal boo ko dénkee mu lekk ko te doo ca mën dara mu ni koy bàyyi xanaa ponkal moo mën ci àdduna mu ni ko déedéet mu ni ko lu ko mën mu ni ko jongoma ju mu xemem ñu wéet mu ni ko bàyyi xanaa jongoma moo mën ci àdduna mu ni ko déedéet mu ni ko lu ko mën mu ni ko liir bu wex liir bu wex jooy suba jooy ngoon ñeew ñeew boo tëddee guddi ba gën a nelaw minuit 1 heure muy jooy rek ndaw soosa maa ko may ko lu mu fees at weer laa ko may motu ko sax 15 jours rek mu jeex takk sàq yi boo ci masaan dugal ñaar dërëm dara day barastiku wadde waaye boo ca dugalee juróomi dërëm sax mu ni ca meng ngirub jeexaay maa la ko wax mu ni ko bàyyi xanaa liir bu wex moo mën ci àdduna mu ni ko déedéet mu ni ko lu ko mën mu ni ko nelaw nelaw xale lu mu wex bu ko ngëmmanti duggee rek cër yëpp dee na mu ni ko bàyyi xanaa nelaw moo mën ci àdduna mu ni ko déedéet mu ni ko lu ko mën mu ni ko soxla su të faju soxla su të faju sa jabar wasin suba di ngénte li ba minuit amoo ceeb amoo dugub amoo xar amoo dara loo ngénte xaw ma gan guddi ngay nelaw waaye du googee doo nelaw mu ni ko bàyyi xanaa soxla su të faju moo mën ko déedéet mu ni ko lu ko mën mu ni ko mbokk yu baax ñi ñaar fukk ko gën a bari lu mu ko jox 5000 la ko jox ba mu demee ba ngoon la mu dajale lépp matul 20000 20000 est-ce que mu ngénte nag mu jaaxle nag toog def nii rek ndeysaan jékki-jékki rek benn pajero romb bu ñuul kuk ponkal yooyu vitre teintée romb ko rek taxaw xam nga dafa am ñoo xam dañoo rëy xool ndeysaan baax dañu gaaw a yërëm nit xam naa romb nañu waa ji gis nañu mu toog xam nañ ni am na problème pajero 4x4 bi taxaw pajero bi taxaw daal di wax waa ji pour mu dugg ci kanam léegi ki moom oto bi mi ngi ci gannaaw gisaguñ ko après léegi kii toog kii ci kanam chauffeur bi mooy wax ak moom commencé laaj ko mu ni ko man daal dama am ngénte suba maa ngi nii dërëm yoruma ko dërëm aw ma dara ci suba ba léegi maa ngi yalwaan 20000 francs laa am te ngénte wul ki ci gannaaw moom mi ngi dégg ba léegi waxul ki moom oto bi comme chauffeur bi rek lay waxal jékki-jékki rek léegi ki ci gannaaw dégg na soxla waa ji muy jël cartable bi rek ñu tereet jamono booba billet yu 10 000 yu xonq yooyu moo amoon boobu waaw mu daal di ciy lem lu wàññi ba muy 100000 francs 100000 mu jox waa ji ki war a ngénte ki ci gannaaw de borom oto bi ba léegi gisu ko waa ji gisu ko waxul turam chauffeur bi wax ak moom mais daal jëf ji moom la ndax moom oto moom xaalisam mu ni tareet cartable bi daal di génne 100000 jox ko yamu ca xam nga doyoon na loolu ngénte na waaye ci xolam bu dee ndeysaan ak tabeem mu ni waat tareet 100000 joxaat ko du 200000 a nga ko yamu ca mu ni waat tareet 100000 300000 ni waat tareet 100000 400000 ni waat tareet 100000 500000 ni ko am demal nga ngéntee ko waa ji jékki-jékki ni xujju bët yi bët yi commencé di bas mu ni waaw man xam naa ni man damay gént waaye yàlla bu may yeewu damay gént waaye yàlla bu may yeewu
waaye problème bi nag léegi mooy foog mu laaj waa ji mooy kan waaw comme xamagu ko mu ni waaw yow sëñ bi yow tabe nga de yow yaay kan mu ni ko man de maa ngi tudd Jili Mbay mu ni ko Jili Mbay sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko dafa jot nag sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko ngeen ànd nekk benn yëkkateendoo tëralandoo yal na yàlla barkeel yal na yàlla faj aajo yi الله صمد عليك التكال يا سميع الضرع ونفس على الكرب خجلت في عمري وحقك يا رحمن حتى تنلني مرادي يا غريبا يا كريم ويا سعود نشاهد منك البذر في كل لحظة إلى كل مغلوق عند البر والبحر يقينا بأن الله يمنع